wootee loué ay chaise yomb na loué baaful yomb na waaye loué ay nit moo amul ci Sénégal ni ma la ko waxee sànq nee naa la xale yi takku na ni naanaa te sànq am na xale bi ma interviewé ci biti nee na ma dafa bëgg ñëw dund si ambiance bëgg ñëw fecc ci li nga xam ne Pape Diouf dafa ko ci fin d'année bi maanaam tey dañoo bëgg fii man ne Tanebeerou vampire xampante yu bari fi lool waaw Tanebeerou vampire moom nu muy mel loolu moom du ma ko fekkee. ah Pape yërëm naa la ah. allez mais Pape Serrel c'est non. Il y a des vampires dedans ah. Sénégal léegi affaire yu grave la ñuy wax. kon boog matante. waaw comme tey maa ngi fii tamit ma nekk ndaw SENEWOOD TV tey ñoo bëgg la ban message ngay jàllale li nga xam ne mooy waa SENEWOOD TV ak site internet yi nga xam ñoo fi teew. waa mais kontaan di leen jaajëfal bu baax awma seen fay nous les artistes amuñu seen fay donc yéen a ngi jàpp ci liggéey bi ñu nit heure bu ngeen ñu soxlaa ñu jox leen opportunité ngeen ñëw jël ñu wax ak sénégalais yi kon dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd la presse les artistes benn la noonu kon yàlla na yàlla def jàmm 2018 nekk atu naataange Sénégal jëm ca kaw ca kanam incha allah ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. amiin comme ni mu ko waxee ñu ngi lay jaajëfal bu baax Pape. merci beaucoup Bigue.